acca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes bégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante moom mooy information ak actualité waaye tey ñu ñëw ak yéen ci beneen xew-xew boo xamante ni avant tout dañu koy félicité sax moom mi nga xamante ni moom mooy Awa Banaya maanaam wane na lu bari ci li nga xamante ni tey moom la def mu doon ubbi boutique tey ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy ci parcelle loolu lépp xam naa sax dina ci ñëw pour ñi nga xamante ne bëgg nañu ñëw visiter mais aussi ñi ñëw jënd ci li nga xamante moom moo fi nekk dañ koy félicité en tant que jigéen en tant que sister en tant que li nga xamante ne def na ko mu nekk lu rafet awa ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaar avant tout di leen remercier si li ngeen teew si inauguration bi ndax yéen vous êtes des frères kontaan naa trop si di ngeen bàyyi seen yitte ñëwal ma kontaan naa si trop merci. ñu gis nga def innovation bu doy waar boutique bu toll nii lan moo la inspiré ba nga ubbi boutique bi. waaw sant yàlla parce que nit ki tey jii si looy nekk rek ñaan nga yàlla évoluer ci ba si naan dañ ciy am dara ba ci mbébét lan na di ko ci def sant yàlla la rek di dolliwaat santaat yàlla waaw. sànq ñu dégg kàddu yi nga xamante ni dégg nañu ko fii ku ci mel ne Mbaye Sy Ndiaye ku ci mel ne Pa Wally pas mal ci waa Faramareen yi ñu wax seede ci yow maanaam loo xamante ni wan nga leen ko te ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi umpale nañ ko tey lan nga ñu mën a wax ci moom. waaw mooy li ma wax léegi rek delluwaat rek sant yàlla parce que nit ku nekk ñaan nga yàlla fi ngay liggéeyee nga am sa bés ñu ñëw taxawal la ci géew waxal la liñ la xamal waaw peut-être yar boobu noonu moom lañu ma yaree ci yar laa juddu ci laa màgg moo tax ma koy joxe waaw te samay papa lañ yar rek laa leen mën a jox mënuma leen jox leneen lu dul yar waaw kontaan naa it tamit ci ñoom di leen remercier waale au passage parce que li ñu def nii du lu ndaw si man waaw wan nañ ma ni ci seen biir laa bokk wanaat nañ ma ni ci seen biir laa bokk wan nañ ma ni ci seen biir laa bokk kontaan naa trop. mais tey bu fekkoon mën nga nu wax ci kan nga référé wu wala boog kan moo la poussé ba nga ubbi boutique bi parce que kii wax na ko Mbaye Sy wax na ko nee na dëgg la waaye ka fecc rek jëm kër tey dem nga bu ubbi sa boutique bopp mbaaru da ngaa bëgg a bàyyi fecc bi concentré wu ci boutique bi. loin de là parce que maa ngi toll si sama fi ñu naan mooy commencement wu jigéen defaguma fi dara amaguma fi dara te ñaan naa yàlla yii di law xëy na dañoo yàgg dëkk suñu noppin dañoo war a am jom rek parce que li may faral di wax rek suñu ne kuy sa maam nga ne Soundiouly Cissokho ñu ne kuy sa maam nga ne Banna Cissokho nga judd si famille juddoo ni nga juddoo màggee ni nga màggi war ngaa jëfe ni nga jëfe mais Cissokho seen ndey si Cissokho si baay entouré ak ay bon personnes yoo xamante ni musuñu bëgg lu dul sama réussite ñu ngi ci sama ginnaaw bu neexee ma gis seen bu naqaree ma gis seen ba tey jii nii may dem di ànd ak sama xel ñoom it bàyyiwuñu ma benn yoon musuñoo sonn ci dara ba ma dem ba ne damay fas jom pour taxawal lu mel nii bisi bitig bi tey gis ngeen ko binduma si princesse kese princesse et frère laa ci def su ma defee princesse et frère kon war ngeen a xam ni que du man kese def naa ko boolewaale ko ak sama frère koo xamante ni ñoo juddoondoo ñoo màggandoo c'est un con du xarit du àndandoo mais genn wàll la boo ko gisee gis nga ma boo ko gisee moom gis nga ma moom mu yàgg maa gëm nag te ma yàgg koo wax que ni dina mës a neex te neexagul sax li lancement la kese mu yàgg ma gunge ci lépp di ma wax que ni ñun dañ jom rek lañu war a am moo tax nag tey lii nii bi ñu amee as tuut loo xamante ni yàlla séddale nañu ko ñu ne nañ fi teg dara loo xamante ni tey jii xam naa ni sama aar parce que tey mënoo nekk fee ci katu Wally Seck nga xam Wally ak ni mu rëyee xol ngay liggéey te damoo ci dara loolu boo ko waxee nit ñi war nañ la sax war xoolaat boo ci amee tuuti gëm-gëm nag xam ni yow mii kat am nga li la war nga jéem a dajale ba am li nga bëgg defar ci boutique bii nii pour toog liggéey ci dinañ gën a xam que ni nekkul da nga nekk ci aar bi rek pour plaisir nii dama nekk ci aar pare nga génn ci ñaan nga yàlla fondé say famille teg fi dara loo xamante ni dinañ xam ni kat kii liggéey rek moo ko ñor te walaay liggéey rek moo ma ñor. dégg nañu ay seede yu daw yaram ci sa parti papa ak sa parti yaay ku wax rek wax loo xamante ni sax ñun te ñu jaaxal ndax xëy na liñ la xamul moo tax mais seede yi ñuy dégg ñoom ñu wax ko tey sa diggante ak sa famille lan la. waaw man ma famille avant tout sama famille yaay mooy sama nijaay bi fi ñëwoon sànq ñoo ma yar ñoo def ci man jom jeeg fulla ji
ki ma def princesse et frère yaayam mooy sama jabaru nijaay moom papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay mais yaayam moo ma yar ñu ñuy ñaan bu ma demee ba am jom tey c'est grâce à elle moo tax tey jii ni ñu mel nii ñu mel ko sama famille yaay dañu jàpp si man ñu dimbali ci lu bari moo tax lu baree bari dama koy rus a def lu baree bari ñeme naa torop mais am na leneen loo xamante ni sama fit du fa yegg su ma leen xalaatee parce que dama xam ne dañu sonn ci man ak sama compagne bi nga xamante ni mooy Aïda Mbaye mooy yaayu Baabu sama frère bi nga xamante ni moo def ci man lépp waaw sama yaay à bas âge la ma fi bàyyi dem France nekk foofu ma juddoo foofu après mu andi ma fii moo ma yar moo def ci man jom ji ak fulla ji lépp moo tax sama famille avant tout waaye may naan balaa maa am dara ñoom moo tax tey jii ma demee ba taxawal lii sama xel mayuma pour kenn ma jël sama frère rek teg sama wet parce que man moom ñu ànd ci lépp waaw. léegi am na lii ku xool boutique bii gars yi xam ni awa du ma ne nga baal ma waaye du ma ne awa ka moo na sa ginnaaw wax ma ko dee ma ko mais ci suuf bu ko ñuy dégg. sa borom sa borom la rek. bilaay ngir borom bi la waaw. sa diggante ak Serigne Fallou waa tamit. ñoo nekk ni émission ni fu mu ne nii foofu ba tey mi ngi neex ñu koy neexal ñii bu ñu yàq leen buñ ko yàq waaw sama diggante ak Serigne Fallou mooy Serigne Fallou waaw moo gën si ñun moo ñuy jox te duñu ko laaj waaw moo ñuy jox te duñu ko laaj jeex réew ba am des fois da ngay wax si Serigne Fallou sax ñu naan la da nga bëgg gis leen ma ak ay affaire te alors que du demee noonu dañoo bëgg Serigne Fallou bi lu ñu gëm la quoi parce que tey jii nii munoo ñi nga xamante ni da ngay toog rek dégg ni màggal kese ngay dégg ni ñu ngi wax ci Serigne Fallou ñun muy màggal di kës rajab ci buñ ko yëgee ci buñ ko sentiree chaque jour dañuy xëy di ko cant waaw ay murid lañ man Serigne Fallou rek laa am. après boutique bi yan mooy projet yi ba xam am nga xëy projet yi mooy yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan vidéo bi ngeen gën a ñaan xam ne ay ndaw kese lañu waaw yaakaaruñu si lenn tey jii nii dem ba am suñu benn bëgg-bëgg nekk ci muy fecc bi ndax dañoo judd fekk yaay ak papa di ko def ñu dem ba mu nekk don si ñun ñu dem génn di ko def nekkul dañ koy def parce que dañu bon nekkul dañ koy def parce que dañu bëgg tur nekkul dañ koy def parce que dara lu ñu gëm la suñu bëgg-bëgg ñu def ko ba tey jii nii sant yàlla wërsëgal lañu si dara ba tey jii lii mën a am kon ñu ngi ñaanaat mu doon yeneen ak yeneen te xam naa ne sax suñu borom du seetaan barki Sëñ Fallou. sama papa mu ngi doon ñëw mais comme heure bi dafa guddi loolu moo tax mais xam naa dina ñëw papa moom heure bu ko neex day jaar parce que daal lii moom ay fam la moom waaw. moo waatal Sénégalais yi pour ñi nga xamante ni bëgg nañu xam fii boutique bi ñëw laal ci affaire yi. waaw boutique bi fii la nekk parcelle la nekk parce que fii laa màggee fii laa defee sama lépp booy parcelle laa ku ma xam parcelle nga ma xamee li ma am parcelle laa ko amee waaw moo tax ma ne balaa may génn dem di fenn di fa wuti ci place ma defee ko fii si nga xamante ni fii laa defee sama lépp fii laa defee sama jeunesse fii laa defee sama lépp waaw ma defee ko fi ànd si ak sama frère Babou ñëpp xam nañ sama diggante ak moom ak sama sœur sama plus que sœur ma waaw ñu ñaanal ñu rek waaw ñu yeggale ak suñu sago yàlla baax waaw lenn rek laay jàllale mooy su ma sañoon tey jii nii bés bii may def ni mu fekk fi benn jëm parce que il a toujours été là pour moi depuis 2022 je vous explique je suis née en France musuma am fi carte d'identité musuma fi am kayit musuma fi am dara li ngeen ma doon gis may dem di jouer ji di dem di ñëw yooyu yëpp musuma ko am en 2022 moom rek mu gëmoon ma ndax man ak moom ñoo àndoon dem ci Mandiaye mu yóbbu ma fa ne ma dama la gis nga am style ma sentir la nga ñëw si Mandiaye su ma demee ba xam cachet tey ak yelleef fecc c'est grâce à lui moo jàppaat sama loxo di ma wax gëm ko rek un jour viendra di nga fi mës a taxaw ba yàlla def ma nekk ci chaîne Wally te teewul bàyyiwul su ma gisee ma solu génn daf may naan dangaa bëgg àddina ni del dajale awa del dajale fecc yàggul te yéen jigéen ñi dañ leen a bàqal ni da ngeen di fecc aar nii rek pour aar rek après bu ngeen pare ngeen ci am ci jom
di ma gunge di ma naan naa la boole fournisseur taxawalal lii taxawalal sama bés bi tey gisuma ko may ñaan sénégalais yi ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan ak képp koo xamante ni gis nga vidéo bi nga ñaanal Baye Zale il a toujours été là pour moi damay ne bëggatuma sax di toog di wax si moom wala di ko dugal statut nit yi di ko gis mais dafa jàpp si sama affaire daf ma jàppale Baye Zale daf ma jàppale bu kenn gëmulee woon moom kese dafa gëmoon di ànd ak man di ma boole man ak El Pocho benn nekk moo tax lépp lu may def rek damay bëgg moom mu si nekk daf ma jàppale bu baax a baax a baax yii yëpp tey jii su ma demee ba am xel bi c'est grâce à lui wallahi azim jàppale na ma maa ngi koy ñaanal ci suuf see mu tëdd yal na doon noflaayam. bi nga yëg deseem nan nga ko yëgee. Baye Zale daal sëñ bi bugguma nekk fii di jooy parce que man su ma commencé duma xam naa sama commencement mais xaw ma sama arrêt maa ngi koy ñaanal daal yàlla mi nga xamante ni moom mooy kun yàlla na seen kan moo ko annoncé. laay fi ngay jëm noonu yëpp sëñ bi laay dafa sori ak alxuraan. ndeysaan dégg ngeen ko mu nekk lu triste loo xam wax na ko ci digganteem ak Baye Zale ndeysaan encore une fois ñu koy ñaanalaat Baye Zale mi nga xamante ne xamoon noonu ko li mu wax noonu mun noonu ko wax si moom ndax ndeysaan man bi ma ko yëgee dama ne ku dëggu dem na ku direct dem na waaw kon dëgg boobu nga xamante ni mi ngi woon ci moom ak direct boobu nga xamante ni mi ngi woon ci moom yàlla na ko suñu borom yërëm jéggal ko te xaree ko aljana gis ngeen encore une fois ñu koy félicité moom mi nga xamante ni moom mooy Awa Banaya ndax li mu def nii waaw c'est pas facile wane na ni objectif am du rek fecceek waaw dem ak a ñëw mais lii nii ça prouve que ni am na yu bari yoo xamante ni mu ngi ci boppam kon ñu ngi koy ñaanal place bi nga xamante ni ubbi na ko yàlla na dem ba nekk ay place suñu borom mën na ko te yàlla na ko defal ñun suñu système la waaw fu ñu tasee ci terrain bi dañuy tax tooñante xam nga ku nekk jox cër moroomam moo waral tey bi mu xewle ñu nit bàyyi nañu suñu lépp ñëw fi nga xamante ne fii la xewee ëppale ko jàppale ko mais aussi soutenir ko kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah beneen programme ak yeneen actualité yoo xam ne dafay am fii ci Ndakaaru jërë ngeen jëf